أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم بوكو سنغال، السلام عليكم بوكو غامبيا، السلام عليكم بوكو كازاماس، السلام عليكم بوكو غيني بيساو. ني ماي واخي اك يين ني مان نيانتو ساني تي Casamas côté Fogni Kansala militaire sénégalais yi nek Gambie ak militaire ak MFDC rebelle yi ñi ci Alaba ñoo ñu ngi xex xex bu metti fi ñuy wax ni tembe ni xex bi liko indi ñu ne dafa am camion bu yoron tronc d'arbre duggu ci côté Gambie militaire sénégalais ñi nek Gambie wa ECOWAS moy CDAO ñu nek Gambie ñu top camion bi be dem dugg ci base rebelle nak bu ngi len gisee ñu foko dañuy ñew pour xex ñom ñu door fi ñuy wax ni tembe xex bi metti na metti go xamantene ci côté militaire il paraît que li fa gañu bari na militaire sénégalais yi nek Gambie ñu ne li fa gañu ci ay militaire bari na te li yep dara jaru dara waralu ko luddul Macky Sall mu ngi wanter suñuy dom military état major jog len ngeen wax ci Macky Sall mi jog len ngeen wax ci Macky Sall mi Gambie rewmu mom bopam la Gambie rewmu mom bopam la te Gambie dafa am indépendance totale Sénégal amul indépendance totale français ñoñuy diriger ko wax deug xamna li kon Macky Sall na bay rewmu Gambie na jëlé fas ñuy doom yi mu jël duggal len Gambie ñu len di réy comme ay xaj parce que Gambie Sénégal militaire sénégalais xamuñu Gambie village ay village bu magla Allah kessé la militaire sénégalais mënuñu dem Gambie di assurer sécurité Gambie mënul né nit ki mëno ar kër jambour kër go xamut li moy dëgg ko deful armée xamo li ñuy wax mais ñëpp ko am xel da xam nga né mëno sécuriser fi nga xamut donc ngir yalla li la war sur état major les généraux là kilfa diiné yi kilfa aday dog len ngeen dimbali ñu ngeen wax ci Macky Sall mu dem genné militaire sénégalais yi nek ci réew Gambie ñu ñibi ci Gambie am jamm Sénégal am jamm suñu doom yi am jamm gina soldat mu amo droit bañ fu nga bëgg yobbu dem fay dem parce que service commandé la amo droit même bu dé djubul fu nga bëgg yobbu di yoon do nang do ñëmé bañ parce que amo droit bañ li mo waral suñu doom yi nek Gambie ñu ngi len di sank parce que armée Gambie duñu intervenir ndax dañuy jëpp militaire sénégalais duñu len jappalé parce que dañuy jëpp militaire sénégalais té militaire sénégalais yi nek Gambie ñoo togn ndax rebelle yi fuñu togon ci liñu expliquer seen base ñaata at ñu ngi fofu kenn mësu len dégg ñu yëngu kenn musu len deggu na xex amna Casamance waye bo len demé be fekk len fuñu tok nga dem be tollo fofu di dor bal ñu jog pessim kanam borom moko feyal bopam militaire sénégalais ñoo dem be duggu seni base ñom ñu dor donc déjà lolu togn la be fu tognal yam donc militaire sénégalais mënu ñu am deug mëno togn be par nga am doole mënul nek waye perte man bi ñep sénégal ñoy perte sénégal ñoy perte ngir yalla Macky Sall mu ngi azalo suñuy dom askan sénégal wax lan ci Macky Sall mu jëne militaire sénégalais ci Gambie suñu yonewul ci problème Gambie suñu yonewul ci politique Gambie digënta mom ak Adama Barrow ño xam mais bu mu jaay suñu dom yi muy jël di leen azalo mom Macky Sall xam na ma Adama Barrow Gambien yi bëgguñu ko mais lutax Macky Sall bëgg jappalé Adama Barrow kuru ko kut mu nek président Gambie xana gisul li nek li am Guinée Conakry Macky Sall gisul lu am Mali Macky Sall gisul lu am demba Burkina Faso wat ci nguur du dara mais ginaaw wat bi bo waté be paré nan ngay yoré rewma li ci top mo jara kon calculer li ci top mo jara calculer parce que mom Macky Sall du togu Gambia momul Gambia du président Gambia
de imposer gambien yi Adama Barrow wat pour mu tok lepp lu dal Adama Barrow Macky Sall moko ko tej Macky Sall lu muy def Senegal munu ko def ci rew jambour ginaaw Senegal sa bo bu gay def amna lo xamantene boko defé ñu Sénégalais ñoy lank neena li du fi am ñepp jënd kon Adama Barrow lepp lu koy dal elek ak suñu doom militaire yi nekk Gambie lepp lu len dal tay ci xex bu ñu nekk ak rebelle yi Macky Sall yow ya len ko tek mota kilfa diine wax len kilfa aaday wax len ci Macky Sall na jënne militaire sénégalais nekk ci Gambie ni mu gëna gaawé parce que togn passé wu ko fu mu ne ni mu ngi tang jir ci militaire sénégalais ñi nekk Gambie mu ngi tang jir ñata nit dafay ñak seen bakken kenn xamut ñata nit ñoy ñak seen beut kenn xamut ñata nit ño fay ñak seen cieur kenn xamut yalla do nga xam donc Macky Sall na jënne de gëna na jënne militaire sénégalais nekk ci Gambie ni mu gëna gaawé té bay Adama Barrow ak askenam assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh parce que sama xol mo jeex a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin assalamu alaykum mbok senegal assalamu alaykum mbok gambia assalamu alaykum mbok casamance assalamu alaykum mbok guinea bissau ni may waxe ak yeen ni man ñancho sané tay casamance côté fogni cancelar militaire sénégalais yi nek gambie ak militaire ak mfdc rebelle yi ñi ci alaba ñoo ñu ñuy xex xex bu metti fu ñuy wax ni tembe ni xex bi liko indi ñu ne dafa am camion bu yoron tron darb dugu ci côté Gambie militaire sénégalais ñi nek Gambie wa ECOWAS moy CDAO ñi nek Gambie ñu top camion bi be dem dugu ci base rebelle yi nak bu ngi leen gisee ñu fogg do ñi dañuy ñew pour xex ñom ñu door fi ñuy wax ni tembe xex bi metti go xamantene ci côté militaire yi il paraît que li fa gañu bari na militaire sénégalais yi nek Gambie ñu ne li fa gañu ci ay militaire bari na te li yépp dara jaru dara waral ko luddul Macky Sall mu ngi wanter suñuy doom militaire yi état major yi jog leen ngeen wax ci Macky Sall mi Gambie réewmu mom bopam la te Gambie dafa am indépendance totale Sénégal amul indépendance totale français ñoo ñuy diriger ko wax deug xamna li kon Macky Sall na bay rew mu Gambie na jëlé fas ñuy doom yi mu jël duggal leen Gambie ñu leen di ré comme ay xaj parce que Gambie Sénégal militaire sénégalais xamuñu Gambie village ay village bu mag la Allah kessé la militaire sénégalais mënuñu dem Gambie di assurer sécurité Gambie mënul né nit ki mëno ar kër jambour kër go xamut li moy dëgg ko deful armée xamoo li ñuy wax mais ñepp ko am xel da xam nga ne mëno sécuriser fi nga xamut donc ngir yalla li la war sur état major les généraux là kilfa diiné yi kilfa aaday jog leen ngeen dimbali ñu ngeen wax ci Macky Sall mu dem génné militaire sénégalais yi nekk ci réew Gambie ñu ñibisi Gambie am jamm Sénégal am jamm suñu doom yi am jamm gina soldat mun amo droit bagn fu nga bëgg ñëbbu dem fay dem parce que service commandé la amo droit même boudé djubul fi nga bëgg ñëbbu di yoon do nangu do ñëmé bagn parce que amo droit bagn li mo waral suñu doom yi nek Gambie ñu ngi leen di sank parce que armée Gambie duñu intervenir ndax dañuy jëppi militaire sénégalais du ngi leen jappalé parce que dañuy jëppi militaire sénégalais té militaire sénégalais yi nek Gambie ñoo togn ndax rebelle yi fuñu togon ci liñu expliquer seen base ñaata at ñu ngi fofu kenn musu leen deg ne xex amna Casamance waye bo leen démé ba fekk leen fuñu tok nga dem be tollo fofu di dor bal ñu jog
pessim kanam borom moko feyal bopam niger sénégalais ñoo dem be duggu seni base ñom ñu door donc déjà lolu togn la be fu tognal yam donc militaire sénégalais mënu ñu am deug mëno togn be paré nga am doolé mënul nek waye perte man bi ñep sénégal ñoy perte sénégal ñoy perte ngir yalla maxal mu ngi azalo suñuy dom askan sénégal wax lan ci maxal mu jëne militaire sénégalais ci gambie suñu yonewul ci problème gambie suñu yenne kul ci politique gambie ligenta mom ak arama baro ño xam mais bu mu jaay suñu doom yi muy jël di len azalo mom maxal xam na ne ma arama baro gambie yi bëgguñu ko mais lutax maxal bëgga jappalé arama baro kur ko kut mu nek président gambie xana gis lu nek li am guiné conakry maxal gis lu am bis mali maxal gisul lu am demba burkina faso wat ci nguur du dara mais ginaaw wat bi bo waté be paré nan ngay yoré rewma liki top mo jara koñ calculer liki top mo jara calculer parce que mom maxal du togu gambia momul gambia du président gambia de imposer gambia yi alon baro wat pour mu tok lepp lu dal arama baro maxal moko ko tek maxal lu muy def senegal munu ko def ci rew jambour ginaaw senegal sa bo bugay def amna lo xamantene boko defé ñun senegalay ñoy lank ne la li du fi am ñepp jënd kon arama baro lepp lu koy dal elek ak suñu doon militaire yi nek gambie lepp lu len dal tay ci xex bu ñu nekké ak rebelle yi maxal yow ya len ko tek mota kilfa diine wax len kilfa aaday wax len ci Macky Sall na jenne militaire sénégalais nek ci gambie ni mu gëna gawé parce que togn passé wuko fumu nani mu ngi tang jir ci militaire sénégalais ni nek gambie mu ngi tang jir ñata nit da fay ñak seen bakken kenn xamut ñata nit ñoy ñak seen beut kenn xamut ñata nit ño fay ñak seen cieur kenn xamut yalla do nga xam donc Macky Sall na jenne de gëna na jenne militaire sénégalais nek ci gambie ni mu gëna gawé te bay adama baro ak askenam assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh parce que sama xol mo jeex